leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. ñu nuyu tamit mbooloo jàkk ji yëpp. ñuy ñëwaat ci point yi nga xamante ni commencé woon nañ ci mooy li nga xam ne moom mooy ponk l'islam. depuis ci njëlbeen ñoo ngi commencé woon ci shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba tey ñoo ngi ci iqaami salaat ci moom lañ nekk ba léegi jàngoon nañ dëgg-dëgg lan mooy julli ak objectif bi nga xam ne moom mooy objectif principal bi lan la ba dugg nañ ci waxtu yi di ci wax lu bëri tey ñoo ngi bëgg a wax ci ñeenti point yi bu ñu ko heure bi mayee ñeenti point yi dañu bëgg a wax bu ci xedee fa lillahi alhamd bu ci xedul ba tey tamit ñu àppalaat ko yeneen ab mooy ki nga xamante ni dafa am boru julli nan la koy fayee ak ki nga xamante ni dafa bëgg a boole yan mbir moo koy permettre pour mu mun a boole waxtu yi naka noonu tamit kan moo war a wàññi julleem ak kan moo war a motal naka noonu itam ki feebar nan lay julli ki nga xam ne dafa tële julleem nan lay demee awalan ci mbiram fay julli xam nga jàngoon nañ waxtu yi nan la te bépp julli bu génnee waxtoom rek boo koy julli da ngay yéene fay boobu noonu nag nan lañ koy fayee bu dee julli dañoo bëri nan lañ koy toftalante ci usuliyuna yi wala ci fuqahaa yi dafa am lu ñuy tuddee waajibun shartiyun ak waajibun xayru sharti loolu li muy firi mooy dafa am toftalante goo xamante ni dafa war te du wér lu dul ci moom toftalante bi dafa war nga toftalante ko waaye boo ko toftalantewul sax julli gi wérut loolu moom mooy waajibun shartiyun fekk shart la pour julli bi wér ak boo xamante ni itam du shart dafa war mais du tee boo ko defee wut noonu itam du ñu ne sa julli bi wérut léegi ki nga xamante ni fàtte dam na ko wala nelaw wala leneen loo xamante ni du wut ngant bu ñu mën a tuddee ngant ndax cours bi passé wax nañ ne sharia dafay xaraamal ci yow nga bàyyi waxtu bi ba mu génn ala kulli xaali nag ak ci lu mu la munti fekk lu dut ne da ngaa fàtte wala da nga doon nelaw leneen lu dut loolu moo xam liggéey la moo xam jàng la moo xam leneen waxtu bi amoo droit bàyyi ko ba mu génn ndax waxu Seydina Aboubacar boobu noonu mu ne woon yàlla am na ay waxtu yoo xam ne bëccëg la koy nangu du ko nangu guddi kon nit ki bu fekkee ne ñëw na bay fay boru julleen par exemple mu am ñaari jour yu mu war a fay yàlla xam lan moo taxoon amaana dafa nelaw bëccëg bi yépp ba mu am benn bés wala leneen wala dafa sàggan ba ginnaaw gi mu tuub bëgg a dabaatal ay julleem ala kulli exemple lekk tax moo tax ma jël ñaari jour bu boobaa boroom xam-xam yi dañoo ne dafa war ci moom mu toppalante julli yi par exemple moo ngi gëjoon a julli depuis tisbaar bu boobaa buy julli dafa war ci moom mu julli tisbaar takkusaan timis ak gée bii ñu nekk waaw waaye nag diggante pour mu toftalante julli tisbaar takkusaan doo ko julli timis ak gée waajib boobu noonu xayru shart maanaam waajib la dafa war a toftalante waaye bu ko defut itam du tee julli bi wér na comme par exemple mu bàyyi tisbaar bi bàyyi takkusaan bi mu ne comme que moom moo ngi ci waxtu timis ak gée na julli timis ak gée ba pare doo ko julli takkusaan ak tisbaar ak takkusaan loolu la ñuy tuddee waajibun xayru shart dafa war mu toftalante ko waaye bu ko defut itam du tax ñu ne ko timis ak gée bi baaxul faaw nga julli yee waaye nag ñaar yi ñu waxoon na ñoo bokk waxtu lu mel ni takkusaan ak tisbaar ak lu mel ni timis ak gée fii du wér nga bàyyi bi jiitu dem jëli bi ci kaw par exemple timis ak gée du wér mukk nga julli gée fekk julli woo timis xataa bu fekkoon ne da nga ñëw fekk du sax kuy fay bor mais mu taxaw di julli gée rek mu fàttaliku ne moom julliwul timis bu fekkee ne am na benn rakkaa day mottali ñaareelu rakkaa bi daf ko naafila bu fekkee ne moo ngi ci première rakkaa jàpp na oom ba pare ba siggi boobaa da koy continuer def ko ñaari rakkaa yéene ko naafila toog sëlmal dem julli tisbaar bi doo ko dem julli timis bi doo ko julli waat gee takkusaan ak timis la même chose léegi nag bu fekkee ne moom jàppagul woon oom
boobaa day sëlmal lekk bu fekkee ne amagul rakaa day sëlmal lekk dem fay bi jiitu woon ci suuf indi bi ci kaw loolu la ñuy tuddee waajibun shartiyun loolu c'est obligatoire mooy ñaari waxtu yi bokk benn waxtu il faut nga jiital bi ci suuf doog a teg bi ci kaw kon su ma juumulee ci exemple bi comprendre nañ ci yi des yëpp mooy tisbaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu takkusaan timis ak gee ñoo bokk waxtu fajar bokkut ak waxtu kenn kon kii fay waajib la dafa war ci moom mu toftalante waaye bu fekkee ne def na ñàkk toftalante bi comme exemple bi ma joxoon mu julli timis ak gee doog a julli tisbaar ak takkusaan loolu yàqul timis ak gee waaye ñaar yi bokk moom saa yu leen dugalantee rek julli bi day yàqu bi ci kaw day yàqu léegi nag ci dog ak julli boobu noonu mooy ki nga xamante ni dugg na ci biir julli fàttaliku ne am na bor dafa am ñetti xaala yu ci nekk imma day julli moom kese wala imaam la wala ma'muum la bu fekkee ne kuy julli moom kese la mooy exemple bi ñu joxoon mook imaam bi itam ñoo fa nduroo xaal imaam bi taxaw na di julli takkusaan di jiite wala di julli gée di jiite mu fàttaliku ne waxtu bi ko jiitu moom julliwu ko bu dee am na benn rakaa da koy motal ñaar sëlmal wax mbooloo mi ne dafa am bor mu dem julli ko ñëw jiite waat leen wala keneen jiite waat leen ci julli bu bees waaye julli boobu kenn du ko remplacer melul comme bu imaam bori woon ci biir julli wala jàppam toj wala mel ne bokkut ak loolu bii nii julli bi wérut parce que moom dafa yéenee jiite te fekk julli nu mu tudd am na bu ko jiitu bu mu defagul bu boobaa moom day motal ñaar bu fekkee amoon na rakaa mu sëlmal keneen continuer julli bi bu dee amul woon rakaa tamit day dog julli bi rek wax leen ne dafa amee boru julli immaa ñu xaar ko immaa ñu jiital kenn waaye ki nga xam ne nag dafay topp imaam ki nga xam ne dafa ñëw ci biir julli di topp imaam mu fàttaliku ne am na boru julli kooku bu boobaa ngir tegginu julli ak ànd ak imaam bi du dog julli moom day continuer ak imaam ba julli bi jeex waaye mu yéene ko naafila rek day comme par exemple bu doon gee la day continuer ak imaam ba imaam sëlmal mu dem julliwaat timis ñëwaat julliwaat gee julli bi mu jullee ak imaam julli boobu noonu wérul kon je pense que li ñuy wax waajibun sharti ak xayru sharti leer na ci masala yooyu noonu beneen bi mooy mbir yi nga xamante ni moom mooy waral nit ki boole ñaari waxtu lu mel ni tisbaar ak takkusaan nga boole julli leen ci seen benn waxtu wala timis ak gee nga boole leen ci benn waxtu jàngoon nañ ba ñuy jàng ci dars bi passé ka ni waxtu boo gis dafa am lu ñuy tuddee daruri ak muxtaar mooy waxtu bi ñu tànnal mukallaf bi ak li oustaz waxoon comme genre prolongation kon kii jiital am na ñaari choix ci yooyu noonu mooy soit mu jiital ñaari waxtu yëpp ci njëlbeenu waxtu bi doog a judd comme par exemple ñu ne tisbaar moo ngi dugg ci 1h30 moom mu xam ne 16h ba 19h daf koy fekk ci benn soxla boo xamante ni amaana bàyyi ko du yomb bu boobaa mu jiital tàkkusaan bi ci tisbaar bi mooy bu jullee tisbaar rek mu julli tàkkusaan ci waxtu bi ba muy doog a dugg wala nit ki war na ko ne à partir de 11h foofu ba 17h day jàpp ba lu mun a julli tisbaar ci waxtoom kon mu yéexal tisbaar bi ba buy julli tàkkusaan mu julli tàkkusaan mu julli tisbaar julli tàkkusaan je pense que loolu comprendre nañ ko mooy kii boole am na choix wu jiital ak mu jël comprendre yaakaar naa ne rek comprendre nañ foofu léegi nag sabab yi da cee am benn boo xamante ne du la permettre loolu dafa am benn dañuy jiital rek comme par exemple gis nañ ne asamaan si xiin na ñu bëgg a boole julli yi tisbaar ak takkusaan waxtu bi ñuy julli timis rek non tisbaar ak takkusaan waaw waxtu bi ñuy julli tisbaar rek foofu la ñuy foofu la ñuy boole waale ak takkusaan wala timis bi waxtu bi ñuy julli timis rek foofu la ñuy julli waale gée waaye du wér ñu ne nañu toog ci suñu kër yi ñu yéexal mbir mi ba gée ñu doog fay tase julli déedéet boobaa saaxibul xalil moom dafa ne bu fekkee ne taw la wala nuage wala yu mel noonu wala tàngoor bu ëpp dañuy jiital rek waaye du wér ñu mu jël kon voyage day tax nit ki mën a boole julli taw wala neige wala tàngoor bu ëpp day tax nit ki boole julli naka noonu tamit feebar ak tiit mooy ñu nekk ci jamonoy guerre wala yu mel noonu ba nga xam ne yow amoo sécurité boobaa loolu dina permettre nit
pour mu jiital julli léegi nag wax nañ ne jullit bi amul droit bàyyi julli ba julli bi génn waxtoom moo xam dafa war moo xam dafa nekk ci géej moo xam dafa nekk ci salle d'examen moo xam lu mu munti xaal lu mu munti nekkee yëpp day julli léegi nag nit ki bu fekkee dafa toog par exemple ci salle d'examen mu war a julli am na njàpp ak amul njàpp am na tiim ak amul tiim yëpp rek day julli xaal bi mu nekkee xaal bi mu mën a nekkee noonu lay julli bu dee ci avion day toog laal dara rek parce que fuqahaa yi dañuy wax ne kullama ala wajhi al ardi fa huwa ardu dañuy wax ne lépp lu nekk ci kaw suuf rek suuf la aw kama qaalu lépp lu tegu ci kaw suuf la kon même bu fekkee ne amoo suuf amoo ndox itam da ngay laal li nga daj rek nga tiim ni nga war a tiimee nga toog nga julli comme julli ku feebar rek boo mu nee booy rukoo nga xaw a inxinaa tuuti boo waree sujjuut nga gën a wàcc ba ci suuf kon kayfiyaay julli ngànt dañ koy basé wu rek comme kayfiyaay julli ku feebar maanaam yow li nga mën loolu ngay def waaye doo bàyyi li nga mën def loo xamante ne da kaa gën a suufe comme par exemple bu fekkee am nga choix wu taxaw doo bàyyi taxaw bi ngir ne mënoo sujjuut da ngay jël taxaw bi bu fekkee ne mën nga rukoo waaye mënoo sujjuut na nga noonu tamit da ngay jël rukoo bi bàyyi sujjuut bi li nga mën yëpp da nga koy def li nga mënut moom ngay bàyyi je pense que foofu tamit comprendre nañ ko kon loolu mooy li concerne kii boole kii wàññi nag wàññi moom ci julli ci xaalaat yëpp ki mu ñeel rek mooy ki nga xam ne dafa tukki dafa nekk ci voyage kuy voyage kese moom mooy ki nga xamante ne mën na wàññi ku feebar du wàññi taw bu bëri du tax nga wàññi tiit du tax nga wàññi ainsi de suite parce que yàlla ba muy wax ci mbiram wàññi dafa ne idaa darabtum fil ard mooy bu fekkee ne ngeen di dox voyage kuy voyage rek léegi nag dafa am ay charte yu borom xam-xam yi teg ci loolu noonu nan la yaani kañ la ñuy tuddee nit ki voyagé na te voyage bi mën na ko permettre pour mu wàññi wax bi gën a suufee bi gën a tuuti wax bi gën a tuuti ci distance bi moom mooy 35 kilomètres loolu mooy li gën a suufi boo demee ci indal Hanabila mooy Ahmad ibn Hanbal madhabam ñoom wax bi fa gën a tuuti mooy 35 kilomètres boo ñëwee ci Maliki yu ne di nga gis ñu wax 41 ba 45 kilomètres kon mën nañu wax rek ne nit ki bu fekkee ne dox na tukki na luy mot 35 kilomètres jëm kaw kooku première charte wàññi dugg na ko deuxième bi mooy na fekk voyage bi muy voyagé li muy uti lu dagan la lu dagan la du voyage boo xamante ne voyage bu xaraam la comme par exemple koo xamante ne voyage am day dem defi trafic wala dafa am mission wu rey nit ci lu dul dëgg wala yu mel noonu yooyu yëpp kooku sharia du ko wàññiloo kon il faut masaafa bi am naka noonu tamit tukki bi nekk tukki boo xamante ne tukki bu dagan la beneen bi mooy fekk nit ki du fa depuis ba muy départ yéene wu fa def lu ëpp ñeenti fan jëm kaw kon bu fekkee ne moom am na yooyu noonu na fekk itam fi muy jëm du wut këram li itam du wut soxnaam moo fa nekk koo xamante ne ba ngay jógee di dem tukki fi ngay tukki sa kër nga jëm même bu dee doo fa dëkk comme par exemple koo xam ne day liggéey Dakar weekend rek lay ñëw fii 2 jours la fiy def naam ci amaana masaafa bi mot na ko mooy distance bi waaye këram la jëm kooku tamit tuddeewuñ ko déedéet kooku du wàññi bu fekkee itam Dakar mu tudd fii lay liggéeyee waaye Dakar dafay def weekend te weekend bi nag soxnaam moo fa nekk soxnaam lay fekki kooku boobaa tamit du wàññi kon xam nañ charte ñi nga xamante ni ñoom ñooy wàññi léegi nag kañ lay wàññi itam mooy borom xam-xam yi yu bëri dëppoo nañ ci lu dul waxu ñenn ci ñoom ñu tuuti te seen wax amul doole comme par rapport ak yi nii mooy ñi gën a bëri ci borom xam-xam dañoo ne il faut mu génn ba dëkk bi mu nekkoon il faut mu génn ba kër nekkatul ndeyjooram nekkatul càmmoñam maanaam bàyyi na dëkk bi ci ginnaawam foofu bu fa waxtu bi jotee rek mun na wàññi waaye jëkk loolu du wàññi buy ñibbisi tamit bu ñëwee ba dugg ci biir dëkk bi rek première kër bi mu weesu rek bu fa waxtu bi jotee boobaa tamit day motal du wàññi waaw boobaa day motal du wàññi kon ci tënk rek loolu moom mooy ki nga xamante ni moom mooy wàññi ak ni muy wàññi ci lu gàtt rek wax nañ ki nga xamante ni moom moo feebar itam nan lay jullee
dafa am ñeent yoo xamante ni borom Laxdari yi par exemple dafa indi ne loolu waajib la ñu toftalante mooy nit ki bu fekkee ne mën na taxaw julli fekk du wéeru day taxaw julli te du wéeru bu ko mënut mu taxaw wéeru bu ko mënut mu toog bañ a wéeru bu ko mënut mu toog wéeru ñeent yi toftalante ko waajib la maanaam nit ki bu fekkee ne mën na toog bañ a wéeru ba pare mu toog wéeru julli bi yàqu bu fekkee ne itam mën na taxaw wéeru ba pare mu toog julli bi ba tey yàqu ànd ak ne wéeru bi ñuy wax itam day fekk ne li ngay wéeru ci moom buñ ko dindeew da ngay daal comme nit ki wéeru waaw wéeru boo xamante ni buñ ko dindee da ngay daal waaye bu fekkee ne wéeru boo xam ne buñ li nga wéeru buñ ko dindi woon doo daanu itam boobu du yàq julli ginnaaw loolu nag yeneen ñett yi des dañ ko tànnloo nit ki pour mu def ko mooy lan mooy mu tëddee ndey jooram bu ko mënul mu tëddee càmmoñam bu ko mënul mu jaaxaan buy jaaxaan itam na tànk yi féete penku liñ ci jublu mooy bu demee ba tan dikkal ko ci biir julli bi buñ ko yëkkatee rek day continuer féete penku bi bu tëddee jaaxaan tànk yi na ko féetal penku nga xam ne bu jugoon rek day féetewaat penku xaw ma fu suñu minute toll baax na walilahi alhamdu parce que am na beneen point bu ñu dese woon waaye incha allah bu ñu ñëwaatee rek kon ñu continuer ak jàmm ñaan yàlla ñu yàlla may tafaqu nangul ñu tamit suñu jaamu yàlla yëpp yokk ñu xam-xam zahiran wa batinan bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam hamdan wa da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hinin ila hin in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.